li daw li da lañ naan njumonoo sant mun a wel dana sama procès dafa tiis monsieur le juge jox ma sama jigéen mo tukkale banana ci yàlla baral nee na bi mu amee 12 ans la ko magam bu mbokkal benn yaay doon violé ya Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassé bi mu amee 12 ans la ko magam bu mbokkal benn yaay doon violé waatal barke Seydina Muhammad ak weeru koor gi nii la ma ko ay waay yàq na ko waay wala mu yëg nee na mu dem ba accro ci lool dem ba accro légal accro kay mënu ko nekk daal à l'âge de 12 ans sama booga ka dañ lay jàpp di la mu lay tegin non waa tonton Iran lii moom lan nga ci xam ah non ku la bàyyi tonton Iran xalaatuma ko baa bu xees yow li ngay wax moom baa du sa suuf la création dama toog si bëgg lu ma wax rek ba tax may wax loo xamante ni dama koy sos dama koy créé yaay na bi daay non sama gars yéen tam ren rek déglu laa jàmm kon daa mel ni su ma la déggee mag ji nen daal la jàppee rak ji fu ci xaram nekkee mu toj sur le plat dégg ba cëkk bu waa kër gi génnee mu yëg ci koom tëdde ba doyal laay ndekki añ rek sax daw raw mais parlons sérieusement là. waa papa Iran lii loo ci xam ah man nga koy laaj ku la bàyyi tonton Iran sama yoon nekku ci dégg nga maam ponkal na muskala mu dëkk tëdd xale te muy bëne li yoon la xam nga day akuro waay waaw moom xanaa am ci bopp mag gi dëkkee peñe mu lis matin midi soir te du ko wax nee na moom amul fu ma ko jooyee non mënul nekk dooma loolu man nee na am na benn xale bu nekk seen koñ bu wayadi nee na moom ak xale bi Mariam Seka mais daf koy woo indi ko ci biir kër gi xale boobu di ko tëddee te xale boobu ndeysaan daa midi doole 406 daw raw lay waaw moom xanaa amul jëkkër nee na te yàlla may na ko jëkkër waaw doom nag amul doom xanaa kon nag ñetti doom yu góor la ko yàlla Thomas c'est honteux mag gi daal portement la lay ambiance la rek ci daal la yàq nii ki am 15 ans barki dem dafa sol tubéy bu danga nee na bagage yi nii ci kat xay oh désolé day def nii nee na junki rafet naa bu xees nee na moom mu commencé lox waatal billaahi après nee na ma sama propre doom ma di ko xool pour mu tëdd ma nee na moom bi mu xool doom ji loolu doon gis ci moom quoi pour mu yóbbu doom ji ci biir baa bu xees yow li ngay wax moom baa du sa suuf la création man duma créé benn dossier lépp lu ma wax fi nit ma ko wax tey dafa wax ak man ba sëngeem jooy man duma créé benn dossier lépp lu ma wax fi nit ma ko wax tey dafa wax ak man ba sëngeem projet bi moom ban projet la doon ci kaw suuf projet kii la après ñu leen koy def dañ ciy toog waaw sama tumaan mag nan lay tuddee rakam waaw moom daal fi mu dëkk ak nan la tudd non du ma tudd turam mais pourquoi pas ah non jamais waaye li ma jaaxal ana mag jugóor jooju dafa jëf ci ñaaw jooju anam gisatul magam jooju nekkatul seen kër waaw bu xees femme bi moom nii la ko waxee ko expliquer yàlla bu ma fekkee korte gi nii la ma ko waxee bii fekkoon de moo tax sa coronavirus cas communautaire sax daw raw mais parlons sérieusement là. comme que papa Iran daw nee na moom du si wax moom léegi kon nañ jox suñu maam mu def ñaan rek maam defal ñaan ai wana man wala zimi maraki wam dini ya kana abu wan ya kana da kira tuan la zina ana tale mun ge luman gadu malen wala tuale na ami salaamaaleykum taxawal yow mi nga xamante ne nii abonné ko